لله رب الذي قد جاد لي بهدى كل خديما لمن تقديمه هدى أكرم بمحن هافي لا شريك له في الملك والحمد لم يولد ولم يلد الله جل إله لا نسير له ختما ومن بسوى سجاء خط فنادى له السماوات والأرضون جملتها ما شاء كان وما لم يكن أبدا الله رب جليل مالك أحد بر لطيف كريم لم يزل سمادا هو الغني الذي ذهب العمود يدي له فخيرا وده بل لا يرد يدا إليه أسكو موري راجيا سفاري دنيا وأخرى بحسن لا سمر سيادا له الوجود الذي قد سانه خدام مع البقاء الذي قد ساسها النفادا لا في الحوادث شيء قد يشابهه بالنفس مستغنيا عن كلها أبدا إلهنا يا نشا رجل عن مسال طوبى له وادرك التسليس والأوادا الله رب الورى قد جل عن حداد فلتعبدوا ربكم ولتدركوا الحداد له البرايا له الأفعال جملتها بالملك والحمد في دارين منفردا له تباركت فيكم موقظا لكم ما لم تتوبوا له والله خير شهيدا هو الإله الذي كل له أبدا ذا خدمة لله سرواه ما وجدا محمد سيد السادات جملتهم صلى عليه بتسليم كما عبادا هذا الأمين من المولى نبوته خدما وآدم في السلسال قد لبيدا محمد خير من يمشي على قدم محمد خير من لله قد سجد مهد محبتي المختار سيدنا حب المغاني والأهلين والولاد دمي وأهلي وأولاد الفداء له حبدا خديما له مسكن لي سنادا رجوت في خدمات ما في هنا وخادا جسلا حسيما يجر الأمن والرخادا سألت ربي به أن لا أخالفه حبدا خديما له كسهب مجتهدا وجهت لله وجهي عنه مرتضيا مع الصفيه الذي
ينفي الخموم خادا له صفاحة عند الله في الصفاحة يوم القيامة. pour yàlla may leen gudd fan gu ànd ak wér gu yaram dooleel leen wéral leen yàggal leen suñ kanam lool yàgg doon seeni Baay Faal te yàgg leen a liggéeyal di ñaanal mboolem njabootu Cheikh Sohaïbou Mbacké di dal Cheikh Seynou Mbacké ak mbooleem ku mi rakkam ak njabootam ñuy sant yàlla bu baax ci liggéey bu tedd bii nga xam ne doomam jii di Sëriñ Amsatu Mbacké da ko ànd ak i magam ak i rakkam ñu di ko liggéeyal baayam bu tedd ba S.Abdou Lahad di ko liggéeyal maamam ju tedd ja Serigne Cheikh Sohaïbou Mbacké di ko liggéeyal maamam ju tedd ja Cheikhul Khadim nee naa leen liggéey bi nag daa ànd ak baatin ndax ko xool tey rek xam ne ànd na ak baatin ku xool tool yi itam ni mu toll ñu góob ko ci waxtu yi ñu ko góob dajale ko ngeen xam ne itam ànd na ak baatin kon liggéey bi ko Serigne Amsa diñ ko njëkk a jox ñu koy wax baayam bu tedd ba da ko ne boo liñ ko waxee day taalibe yi danañ ci am mbégte lool ca xam naa ne te moo gën ci ñoom te ñun Mbàkke ñun mën nañoo am mbégte mën nañoo am yaakaar waaye lu gën ci ñun yéen a ko xam tey ak ëllëg kon bu kàddu yi jàllee nim jataay bi tëddee dañuy jox Serigne Mourtada Gaye mu def ab soññee ci taalibe yi bu noppee ñu jox Serigne Talla Diaw mi nga xam ne mooy njiitul mboolem fédération yi di al Hurwatul Wusxa mu def ab soññee bu noppee waaw ñu jox Serigne Sohaïbou ñaan mooy jàllale kàddu Serigne bi ñaan bu ko defee ñu dem ci daara ji xewlu buñ xewloo rek kenn ku ne daal di dellu fa nga jóge woon yàlla nañ suñu borom làq fu yàq ak gul jërë ngeen jëf bisimilah sëñ borom Tuubaa bisimilah salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi am mbégte bu wér ci teewaay bi di tuub itam ci kàddu yi nga xam ni ñu ngi koy yëkkati ci kanamu kilifa yi di rafetlu bu baax teewaay bu am solo bi di ñaanal sunu kilifa yi fi teew suñ borom may leen ak wér guddal seen fan te ñu ànd kook seen wayjur yi ak seex si ak taalibe yëpp ba liñ bëgg a liggéeyal sëñ Tuubaa lépp ñu defe ko niñ ko bëggee ci barkeb borom Tuubaa day wax ni ñun taalibe yi lii suñ tawfeex la sëñ Abdou Lahad wax na ko léegi dégg naa maam Thierno doon ko wax ci oto bi mu ni am tawfeexi sëñ Tuubaa liggéey loola yombut rawat na fii jamono ji toll kon ñun ndaw ñi ñoo war a gën a takkuwaat te xam ni lii li fekk demuñu fii ba Thilmakha fii ba Keur Matar lépp di ay tool ñu koy liggéey ak yeneen xeeti liggéey ba tey dese nañ ndax lu mu ci mën a doon rek suñ tawfeex lay doon kon nañ gën a farlu ci di wuyu woote bi ren nag alhamdulilah macha allah waaye daa war di gën di yokk ndax lépp kanam la jëm kon loolu li ma ci dénkaane rek bu ma ko sañee mooy nañ gën a farlu tey gën a jege kër gi ndax ñu bari ci kër gi duñ am benn information ci kër gi te yu bari dafiy xew ñu néew di ko taxawee te sëñ bi moom lépp lu mu bëgg yàlla noppi na ci lii suñ tawfeex nag mooy lépp lu ñu yëg ni bëggu sëñ bi la ñu taxaw ci balaa sëñ bi di ko wax loolu suñ tawfeex la am na ci mag ñi ñoo xam ne wax nañ ni ci njaareem daan nañ jege ñi nga xam ne jege nañ ko baax ki di wut ay neexal sax di leen ko jox ngir ni lu ngeen yëg ni sëñ bi bu doon kuy bëgg dara ñu ni bëgg waaye lu ngeen yëg ni xelam dem na ci rek wax leen ñu ko ñu fàgg ko ngir dàkk bëggu sëriñ bi kii nu yàlla booleel nag ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér liggéeyal njabootu sëñ Tuubaa gi fi fekk gépp ba am seen ngërëm yàlla suñu borom boole ñëw moom ñii di ay taalibeem ñii di ay soppeem ñii di ay wëllëreem ndax moom ku dégg mbiram danga daw ñëw yëgle bii sax yaataluñ ko ngir ni
noonu yi la nit ñi demee ak moom waaye ñun ñi aju ci kër gi nag rawati kër gi moom lu fi xew ak lu mën a doon rek ñun ñoo ko war a taxawe loolu nag muy góor di jigéen di mag di ndaw sëñ Lahad dana woon li fekk ñu fiy nekk liggéey Sëñ Tuubaa rek lañ fi war a nekk liggéey bu yegg ñu tàmbali beneen loolu nag war nañ koo mën a doxee ñun ci sunu kër sangum tedd bii du koy tege dara du laaj dara te luñ ko wax ñun mu ne waaw damaa ma sa dégg see boogee mu ne ku neex àndal la waaye ku naqaree àndal la loolu nag ñun dañ ko war a bàyyi xel bu ñu bëggee jariñ ci moom ndax jëmmam ju tedd ji kenn ku ne ci ñun mu ngi dàq suñu mbég ci moom te ku ne ci ñun jàpp nga ne sëñ bi fam la teg tegu fa kenn loolu nag martaba la boo xam ne bu mu jëlee ci maamam Seexu Xadim maanaam fexe na ba taalibe yëpp kenn ku ci ne jàpp ni am nga ci sëñ bi wàccuwaay boo xam ne boo amul xel da nga jàpp ne yow sëñ bi yow rek la jàpp yow rek la jox wàccuwaay bii fekk taalibeem yeeg soppeem yeeg njabootam yeeg ñëpp benn wàccuwaay lañ am ci moom loolu mooy jikko ju sell ju ko yàlla jagleel ñu ñaan suñ borom guddal fanam wéral cëram yëpp ci barke borom Tuubaa te loolu itam fi laay daaneel rek mooy ñun ñu xam ne luñ mën a def ak lu mën a doon liggéeyal sëriñ bee ko war a gën ci ñun war a yittey sëriñ bi suy yittee waru koo xam damay wax ni koo xam ne da ngaa nekk ci barab boo xam ni barabul liggéeyukaay boo xam ni yilifoo ko dañ la caa yilif la gën mooy nga góorgóorlu ca ndax foofu loolu da nga fay liggéeyal sëriñ bi waaye lépp luy woote ci kër gi képp koo xam ne sa yëfi bopp nga yor war nga koo mën a teg ñëw ci kër sëriñ ndax kër sëriñ bi kenn duñ foo kenn ñaari fan wala ñetti fan loolu nag ba tey amagut am na ci kër yu bari nag te fii la ware war nañoo gën a taxaw ci loolu gën a soññaat suñ bopp xool ba xam ñun ban taxawaay lay am suñ diggante ak sëriñ bi man naam yaa ngi dem ci sëriñ bi sëriñ di la gis nga yóbbu sa addiya di yóbbu say taxawaay waaye ndax taxawaay yi ci kër gi mooy yi nga xam ne fédération alxuratu wasxa moo koy taxawee ci biir kër gi loolu ndax yow yaa ngi ci wala déet jotaay yu mel nii comme niñ koy am bëriwul buñ ko amee war nañoo soññante suñu biir kenn du jëfal kenn ñuy jox kenn lépp suñu mbir la kon ku ne ci nun na geesuwaat bàyyiwaat xel kër gi bàyyi ngeen ko xel de ndax seen diggante ak sëriñ bi yéen a ngi koy matal sëkk waaye fi mu desee nag ci ñun ñu bari ci ñun mooy ci kër gi mooy lii xew-xew yi am ci kër gi wala ndax jamono june fédération bi noppaluwul jamono june laa wax fédération bi noppaluwul lu mu jóge dellu na ci leneen kon daa dégg sëñ Lahad neewoon na ku xam lu ci liggéey Sëñ Tuubaa pujum néeg bu ñuy doon sax doo ko fi bàyyi kon lépp loo xam ne déggati nga ko boo déggut sax fexee la jege kër gi di xam lu fa xew loolu dafay day lu am njariñ ci ñun te loolu suñ taw fexe la ñun ñëpp nañ fexe gën a jege kër gi ndax lii war nañoo gën a ràbbaloo ba fu genn kàddu jóge mu daj kër gi yëpp te loolu day tax liñ bëgg lépp ñu mën koo am ñoo ngi jégg lu baax na di sant ñëpp nag taxawaay bi rafet na liggéey bi sell na set na te kenn xaddiwut kenn yokkiwut yéen ngi wane seen pësteef ci liggéey bu baax a baax kon ñoo ngi ñaan liggéey bii ñu dugal ko ci liggéey Sëñ Tuubaa yi ñu gën a nangu ci barke borom Tuubaa jërëjëf maa ngi jéggul nag kaddu yi ma yëkkati ci kanamu kilifa kon sëñ Amsatu Mbàkke ñoo ngi lay jotali suñuy kaddu yu cant tàmbalee ko ci yow waaye jëme ko ci kilifa gu mag di Cheikh Abdou Lahad Mbàkke ak mboolem ñi nga bokkal sëriñ bi nag tàmbalee ko ci Cheikh Abdou ak soxna Ami Mbàkke ak mboolem ñi sëriñ bi meññi ak ñi sëriñ bi jaboote kon ci turu fédération bi nga xam ne moo tax ñu yëkkati kaddu ñoo ngi jéggulu jiital ndax kaddu yi njëkk a root mat na sëkk waaye daa mënut a ñàkk ndigal la kon sëriñ bi ci turu fédération bi nga xam ne mooy alxurmatul wusxa sëriñ bi daa bëgg ak njabootam ak taalibeem lépp nekk benn te loolu yàlla defal na ko yàlla gën a defal ñu ngi sant yàlla bu baax ni sëriñ Abdou Lahad kan waxee sëriñ Mut laa waxee ni mënu maa wax lu gën a rafet waaye wax daa mënut a ñàkk waaye ñun li ñu yéege ne liggéey bi baati na ngi ci mooy ànd gi ñu yàlla boole ñu ànd di woote ci turu sëriñ bi te di liggéeyal sëriñ Tuubaa ci moom ndax liggéey bii bu ko neexoon mu tànn kenn ci seex yi wala kenn ci ñooñ sëriñ Tuubaa ñi mu yilif wala ñi mu sañ a liggéeyloo leen ko kon dañoo yéene ngërëmal sëriñ Tuubaa ak barke ak jërëjëf tey ëllëg moo tax mu ñu koy liggéeyloo kon ci loolu ñu ngi ko ci sant bu baax di ko jaara ci sëriñ Amsatu Mbàkke ak mbooleem sa bokk yi nga ko bokkal nag te bokk yi rafet lool ndax góor ñi ak jigéen ñi loolu fi mos a woote fii teew nañ ñoom ñëpp ak seen yéene ak seen man-man kon ci turu daayira yi xat na métti na sonn nañ waaye ñoo ngi sant yàlla bu baax te di leen sant mbooleem seex yi fi teew yëpp nag
dañ leen di sant ndax ñun daayira la sëriñ bi sant liggéey bi ngeen xam ne mun leen a ñàkkal liggéey sëriñ bi ngir li ngeen séq ak moom kon loolu xëy na sëriñ Sohaïbou ñaan mi suñu jëwriñ moo yore kaddu sang si muy kaddu seex yi waaye ci turu taalibe yi am nañ mbégte mu sedd suñu xol moo xam ne mënu suñu ko wax sëriñ bi nag moom baati na moom raw na di xam lan lañ nekke fii waaye dañuy gën a soññ mbooloo mi ci ne sëriñ Amsatu li yéeneem ëpp na lii nga xam ne moom ngeen fi gis daaw ak daaw jéeg ak ren kon lii tax ñu gën ko maanaam mu gën a jekkoo yaatu liggéey bi ay tool jamono ci ne ñoo ko bay mun ñu ko battali loolu xel koom doy na sëkk tegtal bu nuy ji bu ñu wax kenn ne kaay mosu ñoo dégg nji munu santaane xel koom waaye bu ñu jiyee ba battali des faw sëriñ Saliou Mbacke fu Cheikh sëriñ Touba bu am positif nekk la ko soob daan la ko liggéeyloo kon ji ruuj ak ji ak bay ak yecces yëpp bu la wàccee bu ñu ne laa kaay battali loolu yomb na trop te ku ne mën na ci am ngërëmal sëriñ Touba sëriñ bi lu mu tuuti sëriñ bi moom dafa xam loo xam ne sëriñ su ko sa wax ci jotaay bi liggéey lu mu tudd ñu koy wax day wax ne bu leen naajeel bu leen yàkkamti bu leen force bu leen laaj loo xamante ne bi jàpp ngeen ne mënuñu ko ndax xam gu mu xam jamono kon nag lii nga xam ne mooy sol saw daal di ñëw ak loo am sa jiba nga joxe ko ñu ak defar liggéey bi loolu ku ne mën na ko ñu ngi sant nag mbooleem ñi nga xam ne seen suñu borom dafa dogal seen wërsëg mate ko ñu làmm seen addiyee joxe rawatina ñi ngi joxe ay daamar ndax kat mbooloo mi indi fi ay daamar leen fi indi daamar ju fi ñëw xeebuñu ko ndax ku bëggoon solo saw daal di dox ndax mag ñi daal lañu ko def kat solo daal di dox ba daal wa dagg te doo àgg fa nga jëm ngir liggéey li Serigne Touba kon buñ bëggee ñëw fii liggéey di ab lim ci mbooloo ak bagage yi ñu àndal ay daamar moo jàpp ndal liggéey boobu ñi ko am te indi ko yàlla na yàlla gën a ful seen kattan ak seen wërsëg ñi ko amul te yéene ko yàlla na ko yàlla boole wërsëgal gën nañ cee ràññee nag Serigne Cheikh Gueye ràññee nañ ko ci bu baax wax dëgg yàlla ndax yéeneem sax benn oto bi mu indi ëppoon na loolu ne woon bu ngeen soxlaa ñaari oto ma jox leen ko kon yàlla na yàlla gën a yokk sa wërsëg Serigne Moustapha Dia Kamale daaw ajugul ci Serigne bi de Serigne Touba yilif ñëpp am na feneen fu muy siyaar waaye moom it waxtu mu soxlaa oto bi ngir daraje Serigne bi mu joxuñu ko sol ci gasoil teg ci moom yàlla na yàlla yokk wërsëgam ndaw li nga xam ne moo doon suñu diggam moom ñoo ngi koy jot li kàddu sant ci turu daayira yi Serigne bi dana ko santal boppam dana ko ñaanal boppam loolu doy na ko sëkk waaye dañoo am luñ seq ak moom loo xam ne ko war a jot ñu dégg ko lépp lu ci waaye def mu di dërëm muy junni muy nu mën a toll Serigne Touba mooy ki am fay ñun amuñu dara dañoo sant ndigal rek ñu di ko def Serigne Touba ci boppam mooy fayal boppam képp koo xam ne def nga ci sa dërëm ak Serigne Gallo Fall joxe na addiya moom it ak Serigne Gallas Jaxate moo dem ci def ñu mën a suré lim waaye liggéey bii nu Serigne bi sant daa waxoon ñaari baat Serigne am sa muy jëwriñ ji sant ko daayira yi moo nu ko sañ sant danañ ci bëgg moo xam suñu mbégte moo gën ci ñoom moo xam li gën ci nun kon alhamdulilahi rabbil alamin ab taalibe ne boo xasee am lii ci ab sëriñam lu des ci moom la des waaye sëriñ moom deseelatuñu dara ubbil nañu buntu liggéeyal Serigne Touba yëpp jox ñu ko. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ci turu sëñ Amsatu mi nga xam ne mooy jëwriñu Cheikh Abdou Lahad di nuyu mboolem ay rakkam ak mboolem seex yi nga xam ne ñoo ànd ak moom di nuyu mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne teew nañ ci jataay bi ñoo ngi nuyu góor ñi di nuyu jigéen ñi di nuyu mag ñi di nuyu ndaw ñi sëriñ bi ne mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp di sant itam mboolem dëkk yi nga xam ne bàyyikoo nañ ci dëkk yi fañ bàyyikoo ñëw ci liggéey bi tàmbalee ko ci biir Touba gi nga xam ne mooy dëkk bu mag ba ak Touba Belal wëlbati ko ak Kër Mañaaw ñaxal caafura dégg nga su ko defee Kër Libaas dégg nga Kër Moustapha ak mboolem dëkk yi nga xam ne buñ nee ñaxal rek mboolem dëkk yëpp dugg na ci biir loola su ko defee Njib Golo Daaru Touré dégg nga kër sëñ Thierno Déggen muy sëñ Fallou Diop ak mboolem dëkk yi nga xam ne ñoo wër tund wi yëpp kenn ku nekk ñëw nga teew si teewaay woo xam ne sëriñ bi rafetlu na loola mi ngi sant nag seenu taxawaay bu baax a baax ndax kenn ku ne ci yéen doxin bi nga xam ne moom la sa waajur doon dox moom ngay dox moo sa tànki waajur te seex yi sëñ Touba seexal seen maam ku ci nekk ni nga defee ci liggéey bi sëriñ bi xolam seet na ci bu baax a baax di sant donga yi nga xam ne ñoo sos lii waxtu wu ne nga xam ne tey buñ koy xool Moustapha Diop moo fi njëkk na tàmbali mboolem ñi nga xamante ne ñoo jaar ci daara ji taxawaay bu rafet bii nga xaay taxaw na ci sëriñ bi ne xolam seet na ci bu baax a baax ak mboolem ñi jàpp ci liggéey bi ñëpp moo xam ci biir réew mi la moo xam bitim réew ku ci def saw ñaq sëriñ bi xolam seet na ci bu baax a baax di sant nag mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkal Cheikh Abdou Lahad nee na ñooñu kenn ku ci nekk gis na taxawaay bi nga ci taxaw xolam sedd ci bu baax a baax a baax a baax seex yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa daa seexal seen maam seexal seen baay waxtu wu nekk defeen wi defoon ak moom it nee na loolu mi nga rafetlu ñëpp ndax bu saa yoo tàmbalee lim da nga bàyyi kenn koo xam ne dafay ñor ñorin woo xam ne day lënkale lépp rek wane na sëriñ bi moom xolam sedd na ndax lu yitteem sëriñ yittey sëriñ bi rek la ci turu Sëriñ Abdou Lahad nag sëriñ bi xolam sedd na bu baax ci jëfeen wi mi ngi ñaan yàlla defal leen barke te sunu liggéey fu ngeen bëgg àgg yàlla àggale leen fa te yàlla sàmm leen barkeel seenu njaboot ba lépp loo xaay ne sër ngeen ko ci yoonu Sëriñ Tuubaa bi yàlla dugal leen ci loola loolu la sëriñ bi waxoon ne naa ko wax mbooloo mi ni mu ko leerale sax damay të
waaye nag yàlla na leen yàlla nangul seenu liggéey te booloo gi nga xam ne sëriñ bi bëggit su ko defee booloo googu yàlla saxal ko ci xurwatul xusxa nga xam ne loolu moo lënkale daayira yi nga xam ne mooy daayira kër gi sëriñ baa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. mu wax ne kon ñi ngi sant mboolem toujours ni ma waxee waa kër Sëñ Abdou Lahad buñ ko tuddee tudd nañ Ndey Mbàkke mi nga xam ne moo yor waañ bi wëlbatiku dégg nga ak mboolem Ndey Jaañ ñoom ñii ak maam Mareem dégg nga ak mboolem kër gi noonu la sante mboolem ñi mbokkal Sëñ Abdou Lahad muy góor ñëpp benn yoon sant nañ jigéen ñi itam ba ci Cheikh Abdou Lahad mi nga xam ne ñoo bokk kër gi kon bàyyiwul kenn sëriñ bi daa maase sant ñëpp mi ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp li mu war a wax mu ne dañ koy junjunu comme noonu rek na ñëpp fas li nga bëgg sëriñ bi ñaan ndax jotaay bi moom la laaj. قلبي يا رب الملتهى ولم يكلني لأحد في سفري وبلدي نهى بتوحيد الأحد قلبي يا رب الملتهى ولم يكلني لأحد في سفري وبلدي إلا يخاد في السفر خلي واهب بسفر مستغنيا عن النفر بجنده في خلدي لم ينحني مبارز وفيض ربي بارز إبليس لا يبارز جند الحاسيس الأهادي لم ينحني من اخترت أو من لي قلبه مراد وليقود في الخيرات ربي ما لم يجهدي الله كان لي بما يبخس لا لمس بما قدا والي خوتا بما خاد وخير رخدي هديات الله المهين ساقت لي خير اللحين واليوم بالله يوحين من ساءه وفي خدي مد لي الله البصر بجاه سيد البشر ولييم نهو ناصر لم عنهما لم يفدي علمني الله العليم بما يشاء من حلوم وصبخت لي بالكلوم منصرفا بسفدي ناجيت ربي الكريم بكتب ليست تريم أنوارها وليار أحمد خير سفدي الله رب العالمين صلى على الهادي الأمين في الملأ المكملين عن روحنا والجسد فتح فتحا لم يرى خط وحوض لم يرى لمن حياتي سيارة رضا مودي مبشري فتح فتحا لم يرى خطوة حوض لن يرى لمن حياتي سيارة رضا مودي مبشري خطد خير المنسلين ليبي خير المرسلين وبالسها بالأكمالين خدمة خير